Il y a un problème. Dafa melni ben sport la ben discipline la mais ku nek sa gox da ngay def règlement waaw mais mo limu bëggone laaj gan moy aha duru bala ma ñew inde moy gan da ngay tek mise bu doy war legi do gis mbeur mbeur yi legi poids lourd yi lan la dañu bëggatu la dañu bëggu la bëre wala lu xew nga tek mise bu toll non mëno gis mbeur lolu lu ko waral gan na am nak abou ne mel ni sax ci babakar mi diko muñ lo diko xamale lamb non da boy bi li du dara di li du dara bañ mo set ki ko am afono la ci lamb fu mu tek tankam bu ko teggul lu ne mon nako am ci lamb gën len ko agal lo mu ñu ay armam gëna gogo parce que man boy bi ren rek la ko xam man suma ko xam sax da la ci lamb so wal lamb so wal micro gan micro da laaj ñu ma gan micro wa man ko ñu gan micro ki micro micro warna wara man ñom babakar di muñ jappalé ki warna mëna doon bor li du dara xélé la lu ne ci kanam mo upp fop na muñ te gogo lo defar wat quoi mais na la xamale nak abou wa poalu legui dafa xawa raf quoi poalu du bari tum la dafa raf le poalu dafa raf le poalu dafa raf le poalu pourtant da nga gis ko reus on ni bon dité na poalu ri da nga gis ni tum mon limbi quoi wa premier tour don quart final lamb yu bari yeen mom na lamb yo xamantene da ngay dem premier tour don quart final da ngay dan premier tour am 25000 wala 30000 wa tolu lepp duko waral wa moy manke poalu manke poalu manke poalu amon ay jamono ni buñu ñew di debati fek ni fi nga tek lamb au million barak seigne djouba wala ngoy jël dinga boré dinga boré boré billahi wala ñemo wonen ki moy jël lamb ji wala ki moy jël lamb ji mais lamb leg lay tek mu leneu diw mi moy jël lamb ji te far photo non lay démé mais yeen da ngeen dul takangé mu ñew parce que lamb demb gi gito fa gan gito fa ngagn gito fa grand bañik gito fa ibou ndjay gito fa général bañik lamb na parce que gison na ñu ci bari bëggon ñew mais xam nga luñu doon bañ ñëw fofu affaire bi taw da tourner wat ñibisi wat ñak sa passe do la ko mais xam na lool bu doon dibi nord bi day bari ay mbeur de day bari ay mbeur de mais taw bi am na lu ci joy ñun ñi sax wajoon nañ mais amna kan la ko doon wax cheikh mu ne mu lool woru parce que mën nga dem fofu ak affaire bi taw ci amna ra ñak sa passe ñak sa gaz lool lay metti ah man ka lool damay laaj promoteur xam nga lool ko gëna la mais bu doon ci premier bi la day am ay mbeur de day am mbeur la ta du mais babak amna lu ki wax legui moy sen temps ak temps sen temps ñom bokul lan nga gis yow lutax yow liyen bu ngeen di beure buñu tege mi ñep ñew mais legui calcul yi mo beure wala lan la amu lool lool do question ki xam nga jamono bobu dekk bu nek amon na ñaari mbeur waaw jilas ma fa won jibi ngi fa won waaw musa ngi fa won ousmane deba ngi fa won jale ngi fa won dekk bo gi don amon na presque lu mat 5 mbeur jele ko ndios mon ba il de sal bu bandanga wa bo nga jele ko ndios mon ba ki ba sokon fu nek ay mbeur la won da ngay nan li ga am mo mbeur ye ba lamb auto bi bu mako jël 119 litre lañ nekkon moy gal gi fi wa gal gi 119 litre lañ nekkon han wa 119 litre wa mais lamb demi man bo man ni ko jugé bo gisé mbeur ñewuñu da ñoo ñëmatul commission bu fa nek wa wa damu ñoy dañu torox ak leen am dem bëggu ñu tax fofu tégal sa barab fofu nga ko tek fofu baax parce que gal gi bobu nga jël auto bobu nga jël waccay combat gala bobu babak nakal defé 110 bon nga jël auto bi naka nga wajé bobu gala non auto bobu waccay bi metiwul abou metiwul moy luma la wax légui jila dekkul lamb la auto bi dafa yobbi ci biir dekk bi han wa auto bi dafa nekkon ci biir jilas dafa yobbi nekk dakar nekk jilas wa non non dila la nekone nekone dakar c'est à dire mo expliquer mo non xam nga lamb rek waaw ci mbiru lamb la waaw saway bu mo dal final ñoo na ba jilas kan mo edouard dim la jox ñoo na ba jilas ñoo na ba jilas pour tumbu kay ah dafa mo fofu ay paam rek dafa mo ay pa mais yeen xamone yow la tangay dem xamone nga ne auto bi ya koy jël bu baax noko xamne lo ba jilas la nekone bo fajar gi dama jog dem jeli sarte ngogn waaw ñew sama ay dem xana demo dakar man ko hakay manako demay dem demono a do dem jeli auto ba say mo lo wa lambu ji buma koy beure suñu keur gu mak bo fa demone ben telephone lañu yoron di deglu sama ko maye bo non la lambu ji jexe telephone ndeysan bobu affaire yi amagul tv quoi amono ay tv say ay mo la de dama deli kon say ay dafa am rôle bu mu don jox ci sa carrière non non lolou du sama yaay dekk bi yep la
bëgg yépp ñu gisot auto ñu bëgg gisot auto man dama daan taw ba nit ñoo xana do bëru ji fé gal gi manam gilat dal ñom ñëñul auto bi dal téy ko manam yoré chaabi ay lamb ah waaw han comme mom da doon top waaw comme jour fi ken ni jot waaw ñu nekk ko waaw babakar do dem sétane nangam waaw en tout cas lamb job ya ko mom de lamb ay ñu wax ni ay suri ay tak non non man sama lamb sarax ak ciub gaay rek man fu ma waxone dafa fofu sa ciub gaay 2 mètres rek dama may dama koy def ak lu meuna xew waaw auto bi buma koy jël waaw dañ ma ne ku ku def ciub gaay am ci kanam police yi xam nga police ak sa bari dañu doon amul fofu espace waaw ku def ciub gaay am fofu ya jël lamb waaw o auto bi bi la koy wax waaw kar mo la xol lol jaaj la won wala kan ñep na ñep ñoko gissoon aha buma ñewé tamit dama ñew sopp sama bëjën police yi dindi ko ha waaw nga sampat ma de mobile fofu ñom gaay ñew di arranger ma ñew wër geew bi ñew def lepp ñewat sampat gaay arranger mu ne ma kenn du fa tok xana ko toga ci bu gaay kenn mo fa tok waaw benen boy buma soti bouteille fe la nek buma soxlay bouteille mom day ñew soti ko dañu dem ba ay carte final ñu wo sama gay ñoo leen tok dima supporter hmm ah bo ñom ñom politique wa ma sha Allah mais yow sa yaay ban carrière la joge la joge ban rôle la joge sa carrière baba xam nga nak amna sama yaay man man chatam quoi ma ya def ma bëggoon bu baax luma defoon sa baax la ci mom hmm bu baax bu baaxul baawon na ci mom hmm mais mu ñew sama carrière bi avant mu jé sa bo mu gañ quoi mu gañu wa bimu gañu amna amul lu soxé ci carrière ah mais xam nga yaay nak dafa ki nak dafa fort ci lamb waaw legui aussi jagn dem fi yalla ban carrière la ban rôle la joge sa carrière baba non jagn xam nga jagn luma dal bëre moma gënon bëgg sama bëre waaw moma dal moma gënon bëgg sama bëre bu baax waaw ba lamb bama dama demo sa bo bëggatuma bëre Dakar lutax parce que pression bu mu am waaw mom soy bëre du nek quoi du nek jam quoi du nek boy ne sa mën non dem mak mom sa bacio waaw manako buma ngembu sa dama dem ba duma gembe keram sama ben keur mak bu nekkon jeppol la don gembe mais dara dina fexe ba tal auto ñow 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 fofu manako bu ñow ci lambu ji waaw man limay def dama koy def waaw waaw parce que dama don yobale lu leer man lima wax rek lool lay def awma lima ci dir mais lambu legui da ngay gis mbor bu indi ñetti sako waaw bari won dalim lu nan la defal dama def li ya bo demé dank lolu ngay gis waaw bo demé ba 4e final wala ba 3e tour nga moy 4e combat bi yépp lolu yépp di am et boko wédé nga gis ko lolu dafa amone nak machallah doudou bala ba ñu gad yaay ban kat ban jëriñ la am ci carrière bu yaay amna boy beure waaw ñam ñam la amale ken mënu ko wax sax ci télé waaw en tout cas dal yaay waaw bok na luy gëna sample mbeur bok na ci li gëna sample man buma parce que man dafa gis mbeur yu bari tafagi wax na ko tafagi wax na ko bi am gañu gabu sar bu lul sesen wax na ko bi am bu yu bari en général bu may beure deg nak sama digi ndane wa légui kon may ñu mu dem jël téléphone ni wat ngaan 1 minute allo salam alaykum allo salam alaykum alaykum salam wa rahmatullah waaw wa ñu ziaré way dello ziar yow la kan ak fa ngay wote ku bax Aliou Sen Diofan Aliou Sen daga nga def wa ma ngi fi bo ne Diofan de xana wa keur wa deku ñom ki la gan la bok gan mu ngi may deug kay wa ñu ngi len di ziaré bu baax way di rafetlu sen invitation bobu nak jere jeuf wa ñu ngi len di rafetlu bu baaxa baax machallah wa après itam diko encourager bu baax itam champion deug la wa gan mom champion la ku ko xam itam xam na le champion la quoi machallah wa di ñaan itam promoteur yi ñu gess ko bu baaxa baax ñu tegal ko combat wa ñu tegal ko kan la wara bu bëreel yow atuna mom champion la deug sax kan moy adversaire am ci lambu frappe lambu do atuna bi han kan la wara bëreel ci lambu do kan moy adversaire am wa do xamaguma ko nak ah d'accord amaguma ko rana rek ñu xol ba xam ñu xolal ko man ma ngi bentali ni hein Dakar fi waaw wa bental la nek bental nga nek d'accord di nga xolal ak sen inshallah deng jere jeuf amna fo nekkon nga jexal la ta bo wa wa nga ne yaay dal importance yaay ci amuna jamm bu may nek gerga di boore tik suma gene la gerga ngel sama yaay ko mo ñu ci seram bi du ko xidiko ki wa bu mu ko tay bu la ne comme
amna ni boy beure ni bu xey bu wad waaw ba bu ngi bisuwat ci kër gi wala mo wote ci kër gi lenko lamb ju man mako jël seram bi duko takkat nim ko def non nakoy dakar tankay duko bank yi tim kon ñom dañu muy tok ci lalam bu may gëna ci kër gi ni muy tok ci lal gi talal tankay ak seram bi ba bu mo ñibsi di woko telephone mama mo te kër gi lenko lamb ju man mako jël duko ki ya dafa am solo ci lalam dafa am solo ci lalam trop sax ci ci mu kay parti may yeen legi dafa melni est-ce que du serigne ci ngeen gëna fonku ko lolu han serigne mbeuru legui est ce que gënuñu fonku serigne ci que non amna nak serigne amuñu ndek mais man serigne da ngay dem serigne ne la 5 nak lañ tek mu ne la boko jël de mu jox nak wala ben fas ono du ko man serigne legui mom dama japp na serigne lekati xalif la lekati xalif ñu defé nak mu ndek da ngay ñew rek ñu defal la fas bu ndaw waaw ne la bo tata di defal ni rek nek ngay xet mais barke serigne bu ne ki du la laaj da legui dañ na la bo jëlé fas da ngay jox ben fas fas bobu liñ ci am waaw ken xamul ni mu tam mais serigne ngay dem ñu gadi ay sengor ak ay bité ngay daano premier tir ay baxane rouge yu xox billahi lu neñ la yeufu jinde barki yalla motax do dal lim leen di gimlo nan antérieur sérieux lek bu sour té bo gisé ku mëna sangat bu set lay dem mou lay sang xam nga ngay entrer lek bu ngay entrer lu wor di lek lu bax barki serigne di récupérer boko def ba par rek xawa sori xayu jigen voilà modi jigen parce que nak yo sa bokki ñi ci bari xayu jigen ni ñoleen ki ya ñoleen garé barki yalla boko defé li ci war am ding ko am de ko am amul mo lo ngi ni ñu ci bari dañay nax ni di lek sen ma mané dañu sopp et puis bo jëlé dag mo jox fat limay wax ni ko ñom baba ñu ci xam nañ ci dara barki yalla dudu amna fo lo bëggo wax sax est ce que laata ma ñew ci goor voilà ci côté gan la ñëwaat yaay mom du ci lamb kessé yaay mom saay dafa généraliser ci lepp yaay dafa bokk ci doomi adama parce que lepp lo xamantene moy mom dal moy sutural lepp kep kuy dom rek yaay mo lay sutural ci lepp mbeuri aussi may wax ci benn côté bobu nañ gogolu gis nga lamb ji lay du foy kay parce que bo setlo champion yi ñepp man ki setanu ma carrièream franchement benn yoon la ko setan collège de la petite corte yagna kala baba djilas bi da fagna ci ay fin carrièream la don ok ay fima deuk amna ay champion yo xamantene buñ tombé won nak xaliss bu bari bi ken waxatu ko parce que ki ci bo xolé bu ndanda ci lam ndour ndeb rok son papa la ay ñom isidore man fala deuk ñoom ñep ay champion yo xamantene man fakké ñu seen béré mais dégg nañ ay champion lañ mo buñ wa ay ngam lolu buñ tombé won ak xaliss bu bari bi dinañ bari alal donc mbeuri leji nañu gogol ta entraîner bu paré outi ñaan waju comprend nga moytu lu bari fi lambu ni bo entraîner wul respecto say waju respecto ñinga dekkal do ci jall ñu la jitu ci lambu ñinga xamantene ñoo la gëna xam ci milay da nga leen jox ciir ba paré respecte say waju ru paré entraîner yalla may la machallah serigne dalay gungé machallah ma ñoon nak ci côté problème bi amul lambu demb bi babak bi war gënné dañu jël ben téléphone dem xoli war bi wala mën fa démé non lambu tv lañu wala xam nga lambu tv amon na problème même ñun daw po combat polémique la won ñu génné ci téléphone le lendemain ñu bindi mëne di baña tuddu do wa ñu bindi ci journal yi né li ak li ak li wa donc dama gissone né comme pour développement lambu mënon nañ out benen lo xamantene pour voir kessé comme ñu koy def arène nationale télé bo xamantene bu problème amé arrive directement fofu la ñëw ci télé bu